waa lii dàqante la wala lan la. Kolop lii moom bett moom xamoon naa ni dina la dal. lépp Salah moo ma ko yóbbee fii la ñëw yàq fi deru Mané ndeke da doon kàcc. Salah Kolop mu ngi tàmbalee xaw yi sutura de. moom mii moo ma jaxase ak Sadio Mané xool ko sikkim bi comme liibar yàpp. waa Mané doo ñëw régler situation bi sinon dina aggraver de. dama leen a bàyyi ku ma ci moytuwul nag naa la kuttu fanaanal comme dab. yéen ñaar kan lañ ci daan kuttu fanaanal. xam naa ni daal du man. lii ban genre marquage la. Sabi ban yëfu koo yi ngay xelal booy bi de. bi muy nekk booy da daan ànd ak baayam di dem géej moo tax mu defee fu jën. man sax waxatuma loolu. Alan lii ba jàmm la. appel. may ma tuuti. allo. salaamaaleykum maa ngi leen di siyaar bu baax maa ngi leen di jégalu baax a baax. waaw ku baax loo bëggoon. numéro wayjuru Alan laa soxla wayjuru Alan waaw. Alan wax ma sa secret wala ma jox ko numéro bi. boo daru mboot laay maq. je suis désolé. lii bu dakkul coow dina am de. Kolop Alisson lan moo ko dal li muy ñombe dafa bari. dafa bëgg ween quoi namp rek nee naa ko dee ko tëbal. Alisson dee ko tëbal nag. bëgg naa di ko tëbal mais su ma ko gisee sama yaram bi day daw. man moom lii amatuma ci maîtrise. lii moom mënul continuer jël sa loxo yi rek def ko robinet mbedd.